bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk ñu gën a fab sunuy tànk teg ko ci taqwallah mooy li nga xam ne ku ca teg tànkam te teggiwu ko lu mu dugg dana ca génn ci jàmm te du xam la ko ca génne lu mu lépp lu nit ñi di wërit di ca sonn su teggiwu tànkam dana ko fekk fam nekk te xamut du xam fu mu jóge tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci àdduna ji nga xam ne ci lañu nekk yàlla mi nu ko gën a xam fuuf xamandoo wun ko ak moom moo ko bind indi nu fi te am lu tax mu indi nu fi moo nu wax ne fi nit ki di amee kattan diir bu gàtt la diir boobee bu xasee ba weesu su fekkee mu jagaloon diggante bii may bëgg a wax lépp mën naa baax waaye su ca tarxiisee ca fenn noppi naa baax ndax la wéy du dellu si wax nee na ngeen xam ne dundu adduna gu gàtt bii kon am na geneen dund gu gudd dundu adduna gu jege gii am na bu sori ci ak dégg te li dox diggante nit ki ak foofa tuuti la day mel ne ku dugg ci néeg yi fël rido bi jàll ci néegu sarale ba nee na juróomi yëfa ko tënk am na lu ñuy wax laib lahu zina tafaaxur ak takaasur i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi al-amwaali wal awlaad ka ko doon taawil nag te fekk ak déggam ñu bari mën nañ caa dégge daf ne juróomi yëf yooyu daf koy séddale daf koy def juróom-ñett yoon juróom-ñett ba muy juróom ñeent fukk lay doon juróom-ñett ba muy juróomi yoon ñeent fukk lay doon mu ne nit ki juróom-ñetti atam yuy dëkk ci ak dundam ci laayib lay toll làccantu di dawal ay mbege di dawal ay pëno di daw ak a dikk njoos njoccat loolu mooy laaw bu dee ña tolloog ñoom ca aw jigéen di fooye toggantu wut cin lu ndaw wut inde su tolloog moom ba noppi wut doom di ko yor di ko tëral ak di ko yëkkati ñu juróom-ñett yu njëkk yi su dee juróom-ñett yi ci topp boo leen boolee yaay di juróom-ñett fukk ak juróom-benn ci lëxwu lay toll lëxwu mooy koo xam ne weesu na kee waaye tàmbali naa bëgg a dañ kumpa nag lu nekk lu ne bëgg ko dañ kumpa luñ ne kenn ñemewu ko mun a ñeme na luñ ne kenn xalaatu ko def mu ne moom xalaat na ko def ku ñemee yëg fii mu ne man ku ñemee dugg ci pax mi man tollu ci dañ kumpa su ko weesoo juróom-ñett yi cay teg boo ko boolee ñaar fukk ak ñeent lay toll mooy zina foofu moom fa la jaayante bu amul bi di tàmbalee nga xam ne doo xam lu muy xëy di ko liggéey ak di compte di ca dem waaye foo ko fekk ndàllu set lay bëgg di sol mbubb si xew mbubb yi xew waaye mu amagul mbubb mu mag waaye mbubb sam tolloo lay fas yéene bokk ca la xew su dee suñ jamono yi ñuy ŋàbb di ci waxee ay soxla mu bëgg di ca yor ba ca gën te xëyut gontu day jaay taar rek léeg-léeg sax mu dugg loo xam day yóbbu loxo gémmiñ te du tib
su yooyu at jàllee juróom-ñett yi cay topp boo ko booleeg ñaar fukk ak ñeent dana def fanweer ak yent fanweer ak yaar fanweer ak yaar nag moom takaasur tafaaxur bu njëkk bi mooy laayib juróom-ñett at yu njëkk yi ya ca topp lahu ya ca topp ziina yenteel ba mooy tafaaxur war naa am fanweeri at yu teg ana luy doon yitteem maa tàmbali fee maa gaare wata bee maa dem barab sàngam ak barab sàngam mën nañ tudde nangam ja maay parrain ba foofu lay toll waaye juróom-ñett yu mujjee nag nga xam ne boo ko dollee ci fanweer ak yaar mu mat ñeent fukk sëkk foofa nag la lu bari war a feeñe bu fekkee diir bi ma wax yëpp mi ngi tegoon tànkam ci taqwallah ak siraatal mustaqim fekk na mu samp kër boo foofu ku fa toll te dañ def ko nañ ko santaanee ku ne ko benn mu ne la benn nga ne ko ñaar mu ne la ñaar su dee lu muy wut bu ko amutoon jërëtut muy wuti na toog ci alal su dee ak njabooti da koy gën di tële waaye dutu ko gën a man su matee juróom ñeent fukk yu mat sëkk nag moom mi ngi mel ne ku tàmbalee kuy warub ne tàmbalee ci koñ bii ba del si wàcc koñ ba mu tàmbalee war adduna war na ko boppam li mu am lépp ak i melokaanam jaar na ci làccantu jaar na ci doon xale bu góor fukki at ak juróom benn wala xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom benn jaar na ci ñaar fukki at ak ñeent jaar na ci fanweeri at ak yaar léegi ci mag ñi la bokk da ngay dégg ku naan ñun jeunes yi nga ne ko ñaata nga am mu ne 42 41 fekk kenn magatu ko daa yëgut li ko yanu lim yanu la yëgut waaye ku xas am soxna am doom moom kenn magatu la yaag aadama suñu maam aadama yéen fi bokk xanaa ay sët ngay xaar waaye doom rek la fi aadama andi woon doom yooyu ami doom kon kenn mënatu la su fekkee nag waajoon na ba am lu wóor lu lew lu mën a jaamoo yàlla am sàmme ko ngorab dëgg mën àllaaxira doo nga ko dese waaye li moroon am na waaye nag ku ca toll ba agsi ci ñeent fukk jaar na ci laayib ba defe ko noo xam ne loxo dem na gémmiñ teel nañ ko yóbbu mu jàngi ndax dafa lëj la woon ba mu tollee ci lahu moom la jëkk-jëkk rek ne meng kenn gistu ba muy am ñeent fukki at su boobaa kanamam gannaaw la koy féete léegi amatul tànk kanam waaye tànk gannaaw lay yor am na ku ñëwoon ci sëñ bu mag bi booba daal at ya bëriwul nii mu toll léegi ci say dégg ku naan lu way man ca attam ka jëkk génn xool ko ne ko dangaa xaw a yeex a ñëw tuuti dangaa xaw a naaja tuuti ndax ñetteeloon a xëy jox nañ leen sëñ bi ne tëll daawut neenal dara adduna lépp am njàng la mu génn xool ko ne kii kat naaja wut a xëy ndax koo xam ne bi ñu julli suba daanaka rek bu jant bi jógee ba des tuuti ci nga ñëw du xëy gii nga ko bëgg a wax laa yaakaar xëy cib jant waaye xëy gi ma bëgg a wax ne wax nga dëgg yeex na ko def mooy ba mu waree kër yi daa kër yi wutoon ba kër xëy jatt ko itee àdduna dëgg mën ko la ca kanam moom day gën di metti waaye wërta mën a gën a baax kon teel a xëy mooy lan saa bu nit ki ne cëpp rek bu ñu ko tegee ci yoon mu bañ koo wàcc bu ñu ko ci tegu bu demee ba xam ne ma nga ca yoon ba mu fas yéene kenn du ko raw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna fi lañ nekk fi la ñuy fàggoo la ñuy jariñoo ji ëllëg fële yàlla dañu ci réglé kenn mënut ne àdduna du dara ba tax mu fas rek
kanamam dugg ci nekk tëj ko toog fa di xaar dee déedéet su ko ñëpp defee su ko ñëpp defoon ña ñu jiitu woon duñu fekk dara waaye day nekk ci li yàlla santaane bu ca jógee dem nekk ci lu baax moo tax mu ne kuy sàkku àdduna jaare ko ci anam gu lew ak maw ni mbëtt def ak ñu mel ni moom bu noor bi jotee amatul luñ lekk dañuy dugg ci am pax toog fa di xaar yàlla nawet dikkati ñu am luñ lekkaat waaye dara jëloon leen di lekk luy wut a lekk nee na kuy wut li ne ci àdduna ngay def danga koy wut ci anam gu lew ba noppi di maw ci yi nga xam ne lewut nee na ku ko def te am jàmm ak ay dëkkandoom ëmbal leen kersa maw ci seeni ayib bis bu dajeek suñu boroom kanam gu leer lay am ba mel ne guddi fukk ak yent ci aw weeru mat sëkk waaye nag kuy wut àdduna ngir takaasur ak tafaaxur kese ëpp lante ak saa bu jaayante yoo amul jotee nga bëgg leen koo jaay ba xëy am ñeent fukk jàppe boppam ndaw te kat day dox jëm ci tële léegi tey mu tàmbale jàmbat ay tànk ndax ñu bari ñi jaay yu amul yooyu duñu lekk lu baax waxuma duñu lekk lu neex de lekk ku baax duñ naan lu baax duñ toog fu baax ndax toog fa ca gën mooy toog ci ngelawul yàlla li mu dala ut lekk la ca gën mooy li yàlla di ñoral naan la ca gën mooy li yàlla di ne dem leen naan ko lawla ishaaratu la fahima alximaaru kalaama tànk yuy metti gët yuy metti nopp yu tàmbalee naqari bëñ yu tàmbalee dindi par benn ba yàgg mu dem buur lépp poosé waat ko yu bees peq bu ñëwee mu ne kang te fekk dañ koo nax rek yorut ay gëj nee na ku ci nekk rek bis bu dajeg suñu borom dana màtt loxoom sànni mere ko defut dara man talaba dunya xalaalan wa isti'faafan an al-mas'alati wa ta'affufan min jaarihi laqiya allaha wa wajhuhu kal-qamari laylata al-badr wa man talaba dunya takaasuran wa tafaaxuran laqiya allaha wa huwa alayhi ghadbaan du mere kenn ku dul boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee nag yàlla dana laaj malaayika yi ne ana sama gaaya jubluwu ci ay yonent jubluwu ci ay anbiya jubluwu ci al awliya jubluwu ci ay saalixuun malaayika yi ne ko ñan ngay waxal ginnaaw du ñooñu ndax ñoom ñëpp leen xam ñëpp leen di xàmmee ëllëg mu ne mooy ñi nga xam ne hum al fuqaraa as-saabiruun as-saadiquun ar-raaduuna bi qadari moo ñi nga xam ne ba ñuy dund ca àdduna ju gàtt joojee ju jege joojee suuf jege lool àllaxira te yëguñu ko la leen daloon muy di bari yu ñuy soxlatuñ ko mën a am bu doomi ñeneen ñi tolloo ci la seen doom du ko tal ndax ñee dañ leen di xoole ay gët suñ tolloo ci lahu waxaali wuñ ko ziina moom dañuy xool rek nit ñi di ko def waaye duñu xam luñ ca jub ndax ñëmuñ ko ba xam lu sax tafaaxur takaasur moom waaye nag muñoon nañ ko muñ ko rafet demuñ bay wuta wut rek na nañ ko muñ déedéet ba mu leen dalee lañ xam ne yàllaa leen ko sédd dañu féete woo kenn nag mënu leen caa jële soo waxee ngeen yàllaa ko dogal nee na nañ moo wool ñooy samay gaay ma tabbal leen aljana ñuy lekk di naan la leen gaay rawe woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono yooyu ñu lekk ka naan ak a sigre al aghniyaa ñoom ña nga dëgg mu kenn ku nekk di xool ba xam bu ñu la nattalee da nga feesal waaw wala déet kon boog addunaa mu noonu lu gàtt la lu néew la jërul dara ma waxaat ci tuuti nit dana am ñeenti fukki at nga xam ne su sañee yaakaaraat mën naa yaakaar ak ñeenti fukki waaye su ko amaatee it day sonn lool ñoom dëggal sonn
su fekkee ca lam waroon a nekk ca la nekk xel mépp ci àllaaxira lay nekk ña ko war yor dañ koy yor waaye am ñaari yoon juróom am ñaari yoon ñeent fukki at amul ku la yor du góor du jigéen du mag du ndaw saa boo xoolee ñeneen ngay gis ku ca àgg gut na xoolal boppam fi mu toll ba xam bala mu ca àgg am na yonent yàlla Muusa alayhi salaam ci ulul azmi la bokk daa am ku ñëw ne ko daa bëgg mu ñaan ko wërsëg Seydina Muusa ne ko wërsëg bu bari wala lu daw tuuti lu bari wala lu tuuti mu ne ko lu bari kay lay wax mu ñaan yàlla mayal diw wërsëg bu bari ñu xëy fekk waa ji faatu ay ndox ment caxate Seydina Muusa ne yàlla kii dafa laa ñaanal nga may ko lu baree bari fekki wut suba mu ne ko adduna lu baree bari xaju fi adduna tuutee fi nekk kooka lañuy fañ séentu adduna fa mu ko séentu wute na lool moom adduna fa mu ko jàppe mooy fii mu toog ni ak dëkk ba mu jëm ndax dana àgg waaw wala déet moo tax Seydina Ali bi adduna soppali ko aw melokaan ci waxin la ku ne léeg-léeg nga gis ko saa su ne nga mën a gis loo xam ne da nga jàpp ne adduna moo la gën a si woon tey soxna soo xam ne si ku ko xoolaat ko dañ koy tere nag xool benn yoon boo xam ne dalay rëcc doom lay maye waaye am na ñoom dañuy xool ko sàppale ko xoolaat ko ne ko jàkk daa ñëw nuyu si ko Seydina Ali du mooyu ko ne ko xanaa bi yow adduna mu ne ko noo ma xàmmee mu ne ko bu yàgg lañ ma la waxoon bu yàgg mu ne ko wëlbatikul wax ak man boog mu ne ko fase naa la mu génn naa kon kat ginnaaw fase nga ma da nga may abal sama kër fii nga ne moom maa ko moom ginnaaw fase nga moom du ma fi bokk yow nekk da ngay jóg abal ma fii adduna ma ko wax kon da ngay fi jóge da ngay jóge adduna ko mu jóg bëgg a jóge ci jotaay balaa wax a tàmbali wan ko gannaaw adduna ba ma accès dama seen nit ñi fëx wutali ko ma ne teemaa topp ñoom tuuti xool ba xam la leen tax a fëx lu mu doon nit ñi wàññiku ma séen ko moom muy adduna ma wan ko gannaaw tudd ma geesu ma ku ma séen nag fu ñu may tudd da nga fay dégg adduna muy kër yi nga defee noo ànd waaye jotewuñ dara bu yàgg la ko fase woon wan na ko gannaaw nii ko Sidna Ali defe te dutu ko gestu mukk nee na léeg-léeg nag nga gis suñ koy tudd foo xam ne fii coow adduna dafay nekk ak coowam lu bari waaye nee na jotewut ak moom dara nit mën na fa ñëw fekk fa adduna ak coowam mu defee na noo ànd te jot bokkuñu dara bokkuñu fu ñu jóge bokkuñu fu ñu sakkantu ak fu ñuy jëm kon bokk bànneexu adduna moo xam alal la moo xam ab taar la moo xam ak njaboot la dara jëru ci dara ndax tuuti la ci buñ ko dendalee ak dundu ëllëg ga neex naa misaal laay foofu laay jeexale kenn ku ne xam na ne nit ki bu ñëw adduna am na fi muy jaare foofu bu yàggee ba yàgg juróom-ñeenti weer la fay am waaye dana ko min koo xam ne buñ ko nee fii am na foo ko gën a yaatu foo xam ne wata yaa ngi fay daw avion yee naaw ci kaw jaww ja day mel ne da ngay lépp lakk ak a lépp waaye bis bu juddoo dana xam lañ ko doon wax dëgg la dana gis oto yi daw te xam ko leen moom ndax bari dana seen avion yi ñuy naaw te xamul ñaata compagnie la ñooy naaw ci asamaan moo tax bu ñu ko nee am na fu gën a yàgg adduna gën koo yaatu gën koo neex war naa neex a wax ndax lu ci ba teg na ci gënal Seydina Omar ba muy jàng
aayab suñu borom bi wax ne jëkkante leen wuti njëgalu suñu borom gi nga xam ne bu ëllëgee mën ngeen caa amee aljana gën a yaatu asamaan ak suuf. daa am ku ko doon laaj boo xam ne laaj bi yëj ji dong la ne ko waaw sëñ bi lu gën a yaatu asamaan ak suuf moom fu muy nekk mu ne ko waaw bu bëccëgee fu guddi di nekk wala bu guddee fu bëccëg di nekk kon bokk loolu lu yomb fi suñu borom kon bokk dundu ëllëg moo gën a yàgg fuuf te kat la koy jagal li ci ëpp yërmande suñu borom jiitoo tegu ca kaw nit ki fii la koy fàggoo jamono ji ñu toll ci kanam tuuti des na tàmbalee peese liñ bayoon ku peese teg gi teg ca ñu teg ca waaye ku ruujutoon bayitoon nag dem fa ñuy peese di xoole. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.